waaye nee na de kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna allaha qawiyyun aziz suñu borom bind na ca lawhul mahfuz alwa ji nga xam ne lu mu ci bind dootu ko far ne man maak sama yonent nooy not ba faw mooy walillahi aqibatu lumuri lu yàgg lu pexe bari ci kaw suuf lu jaam ñi bari pexe lu ñu mën a inventé lu ñu mën a yéeme nit ñi lu ñu leen mën a complexé dëgg mujj rek bu keroog boobu xëy na gannaaw noo ngi waxtaane mujj jamono mën na noo àgg ci loolu ko jamono bi mayee gis ne kon ñi nga xam ne ñu ngi jéem a réeral mbindee fii yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim ñi nga xam ne dañuy jéem a sikkaloo nit ñi ci dëggug yonent bi ak dëggug alquran yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim waaye wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruuna dañoo bëgg a ëf ba fay leeru yàlla ci seen i jëm yi waaye yàlla day leeram yi mu fi indi dana ko matal sëkk bàyyi ko ba bam ko neexee rek mu soog ko fi jëlee nee na fi ñi ko mer ñi mu naqari nañu dee. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ci sunu seen YouTube bii di Bamba TV doon seen boo xam ne seen la bu am njëriñ ci diina ci islam ak ci yoonu murid rawatina nag waa kër sax Seydina Aliou Seck kon ñoo ngi ñaan ngeen abonné wu ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne